trahison yi ak itam dëddale yi bëri na lool ci wàllu diggante yi mu nekk nag loo xam ne bëri naa message yu may jot ci ay góor ak ay jigéen yu may jàmbat loolu ki ma nekkal daf ma trahir wala sama jëkkër daf ma trahir sama jabar daf ma trahir ki may bëgganteel daf ma wan ginnaaw mënatuma am ci moom mbëggeel mënatuma am ci moom yitte mënatuma am ci moom dara yenn saa yi nag def dana ko waral ndax ñëpp xam ne jamono xëccoo lañ nekk ku ci nekk da nga am sa jëkkër wala sa jabar wala ki ngay bëgganteel am keneen ku ko teg bët def ci ay yitte pour mën koo jot wala nit ki jékki-jékki rek soppeeku trahir la bàyyi la jublootu la ngeen am ay jafe-jafe ma lay ñaan nag nga déglu ma jox la secret bi nga def ko nag ci anam bu rafet te incha allah rabbi soo ko defee li ma la wax da nga ko ci gis nit ki du la mën a trahir mukk même su ko bëggee du ko mën du la woon ginnaaw bu la wonoon ginnaaw dana dellu si te nu muy gën di xëy da la gën a bëgg muy yëfu mag ñi li fi mag ñi bàyyi laa leen jox tey yàgg naa ko defal nag ay dit xam nga jamono dafa toll foo xam ne dafa xat mënoo ñaanal ñëpp mënoo defaral ñëpp am na ñoo xam ne ñu ngi si ay jafe-jafe ma leen ni bëgg bàyyiloo xel ngeen def li incha allah pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara di seetlu seen wàllu diggante wala lu jëm seen mbiru bopp mën ngeen ñu yónnee message si numéro boobu noonu 76 605 73 19 ànd ak WhatsApp bu ko defee ñu xoolal leen ko incha allahu rabbi secret bii nag maa ngi lay waxta si yàlla yow mi may déglu def ko rek nga xool képp koo xam ne def nga ko si kàttanu yàlla kooku dalay xëy di gën a bëgg du la wane ginnaaw te du la mën a bàyyi mukk du la trahir kon ni nga koy defee mooy da nga wut naat nga lewatal ko nga wut naat bu dee góor nga koy def utal naat bu góor bu dee jigéen nga ko def utal naat bu jigéen nga rey ko jël deret ji nga bindee ko lii mooy ngeen gis ne seen écran waaw soo ko bindee nii ni ma ko bindee soo ko bindee bind bu xonq bu ne si digg bi turu ki nga bëgg nga fay bind turam ak turu yaam boo xamee turu yaam nga bind ko boo xamul nga bind turam rek turam ak santam boo paree nag ni ngay def mooy da ngay lem kayit gi da nga koy lem soo ko lemee nga ut wëñ boo xam ne wëñ bu ñuul la wëñ bu weex ak wëñ bu xonq nga lëmasee ko takk ko si boo ko si takk nag da ngay ñaanale li nga bëgg sa diggante nit ki di ko takk soo paree nga jël kayit boobu noonu seet foo ko denc moo xam say bagage la wala sa biir kër sa armoire wala say poche wala sa pochette wala sa fenn yaa xam daal foo ko mën def waaye day ne bu mu la di sori daal si kàttanu yàlla boo ko defee ni ma la ko waxee nii yàgg naa ko defal ay nit te gis naa njëriñ gi mu am moo tax sama ñëw di leen koy jox di leen jox secret bi ndax ñu bëri defal naa ne ko ñu wëlbatiku di ma oo di ma sant di ma si gërëm ndax jamono juñ toll wax dëgg yàlla diggante yi neexatut bëri na ay jafe-jafe sëy boo gis mu ngi yëngatu diggante boo am yaakaar pour nit ki nga seeg moom wala mu takk la ma am ay jafe-jafe kon def ko mu jëriñ la incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.